Bismil Khadim barke borom Touba mbokki safo F3S TV fondation sopp Serigne Saliou ñoo ngi fi nga xam ne mooy Massalikul Jinaan nekk ci waañ wi daay toog ki nga xam ne mooy jëwriñ Cheikh Ibra doon jëwriñ Kiwisin jëwriñ ñu ngi lay nuyu di la siyaar ngi bàyyi nga présenté wu. ñu ngi lay fay bu baax ñu ngi siyaar bu baax di tubaat bu baax si kàddu yi waaw di santaat bu baax man la jëwriñ Cheikh Ibra jëwriñ Kiwisin zone Dakar jërëjëf. jërëjëf jëwriñ Cheikh Ibra doon jëwriñ Kiwisin zone Dakar ginnaaw bi la nuyoo siyaar la Kiwisin mooy nan la ñuy amalee seen liggéey. waaw comme niñ ko daan amalee rek ndax ku wax murid wax benn waaw daanaka àjjuma ba léegi ñu ngi fi di waajal bis bi waaw comme niñ ko daan defee rek teg suñuy mbana di xaar ndigal jot ñu yàq daal di yóbbu incha allah. incha allah comme ni nga ko leeralee mooy waajtaay bi nga xam ne yéen nga ko doon amal tey ji ñu agsi ci bis bi yan xewal ngeen nar a waajalee bis bi ngir mën koo amal tey ji incha allah. waaw daanaka togg nañ 20 mbana yoo xam ne ceebu yàpp la. ak mbana mbaxal ak soos yeeg yooyu nga xam ne moo jëm ci gan yeeg ak invité yi waaw loolu daal daa mel ni amal nañ ko fi ak yeneen xéwal yi nga xam ne defar nañ ko pour ngoon gi waaw yooyu daal nañ xam ne daal ñu ngi ci tey léegi mu nopp incha allah. onze billah bismillah inna waliyallah barkeb Serigne Saliou mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag ñoo ngi fii ci Massalikul Jinaan ci journée xasida bi fondation Sopp Serigne Saliou di amal chaque année. tey nag ñu ngi ci 3e édition ñu ngi taxaw nii ak soxna Koura Mountakha ñu bàyyi ko mu présenté wu. soxna Amina maa ngi lay ziar di la jëlawaat sa wàccuwaay bu baax a baax comme ni nga ko waxee man la soxna Koura Mountakha jëwriñatu organisation topp jëwriñ organisation Jean Dakar. waaw soxna Koura ñu bëggoon xam naka la liggéeyu organisation di demee ci bis yu mel nii. waaw soxna Amina comme ci genre bés yi lu ci mel ni journée xasida yi liggéeyu organisation ni mu ciy toogee mooy daanaka avant le jour J ak après donc soo déggee ma ne avant jour J ak après li ni mel nii li nga gis tey yëpp bu ñu koy doogee tàmbali liggéey mu mel ni depuis jeudi waa organisation ñoo ngi fi donc ak commission yi nga xamante ne ñoo fi nekk di ci liggéey ba tey jii ni mu mën a jur lii lépp mën a yemb bu ko defee mbokku taalibe bu ñëwee dañuy fekk lépp pare ñu wëyal bés bi. macha allah waaw ñu bëggoon xam itam naka la organisation di organiser bés bi. waaw bu dee wàllum organisation bi loolu dañ ko répartir par sous-commission par exemple c'est-à-dire maanaam ci biir organisation dafa am ay cellules yoo xamante ne ñoom ñoo ëmb organisation lu ci mel ni commission waa plonge ñu ak li ñu féetewoo commission waa plonge ak li ñu féetewoo waa logistique ku ci nekk daal dañ koo xaajal commission yi ñu ko répartir ay plonge logistique servir ak waa cuisine donc noonu la ñuy doxalee bés bi saa su nekk commission bu ci nekk ak sa liggéeyu bopp ngir lépp rek mën a baax. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit mbokki taalibe ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay kulukum rek di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku si yéen man maa ngi tudd Papa Diol nekk cellule communication bi F3S zone Dakar. ñu taxaw ak jëwriñ Cheikh Ibra ñu ngi koy bàyyi mu présenté wu bisimilah jëwriñ. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi siyaaraat mbokki taalibe bi ñëpp di tuubalaat ñëpp man jëwriñ Cheikh Ibra nekk si daara F3S yor cellule bi di pilotage yor ak teggin di bégaat loolu si mbégte bi nga xamante ni ñoo ko bokk sama jëwriñ ju mag ji bisimilah. waaw jëwriñ ginnaaw présentation bi ñu ngi lay laaj ban liggéey lañ dénk. pilotage yar ak teggin. ndeysaan bàyyi jëwriñ laaj nga ñu question bu am solo pilotage yar ak teggin mooy li nga xamante ni maanaam mooy dox ci yar ak teggin maanaam ci sàmm daara ji ba soxna yi ak i góor yàlla yi maanaam du ñu jaxasoo ni ko Serigne Cheikh bëggee mais nga xamante ni mooy suñu wasila di ñaan yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér barkeb Serigne Saliou pilotage yar ak teggin nag boo xoolee liggéeyam maam muy ci sàmm daara ji lépp loo xamante ni maam day gàkkal daara ji rek bu fexe ba loolu du am ànd ak mbooloo mi ñu amee yar boo xoolee saalihaat yi nuñ toogee ak góor yàlla yi maanaam lépp nga xamante ni ay yar ak teggin la ak lépp loo xamante ni noonu la sëriñ bi bëggee daara ji doxee ko si loolu la pilotage yar ak teggin di doxee sama jëwriñ. waaw bu ko defee nag ñu lay laaj naka la nan lu war a amee la liggéey boobu noonu. waaw fa liggéey bi maanaam yomb na yombul. ndaxte maanaam ku nekk rek ngay dajal ci liggéey bi ndaxte maanaam baat bi ñuy jël di ko dëgërloo rek mooy li sëñ Mountakha waxoon ne maanaam bu leen nit tooñee nga gëstu rek da ngaa fay amaana nit ñi parrainage ñu neex a waxal parrainage ñu xaw a naqaree waxal waaye loolu yëpp dañ koy liggéeyee sëriñ bi rek maanaam ngir bëgg lépp taw féexe nga xamante
xamante ni maam keneen ak keneen lépp dañoo bëgg liggéey bi taw féexe noonu kese lañ ko jàppee waaye nekkul ni Cheikh Ibra daa taxaw di yare wala Baye jëruñ daa taxaw di yare ñun ñëpp dañoo bëgg liggéey bi jëm ca kanam loolee képp la di tuubaat nag bu baax a baax. bismillah barke sëñ Saliou jërëjëf sëñ Saliou jërëjëf sëñ Saliou jërëjëf sëñ Saliou bokk taalibe ñoo ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen tuwal lu baax a baax te nag ñoo ngi fii si Massalikul Jinaan 3e édition journée xasida fii si zone Dakar fi mu toll nii nag ñoo ngi taxawal ki nga xamante ni moo ñu représenté sëñ Cheikh Saliou fii si Dakar suñu bokk doonum ñoo ngi leen nuyu di la ziar. waaw jëriñ ñu ngi lay dellu ziar bu baax a baax a baax a baax a baax di leen ñaanal jàmm di ko sax ci ween di wax salaamaaleykum wa rahmatullah mboolem mbokk taalibe bi fu ñu mën a nekk waaw man la jëwriñu Amar Sylla jëwriñu fondation Sopp Serigne Saliou zone Dakar. jërëjëf Amar naka ngeen di taxawalee journée xasida bi fii ak mbokk taalibe yi waa zone Dakar. waaw sëñ Ousmane ñu ngi lay ziar bu baax loolu moom boo ñu ko laajee dañ ci sawar a tonn taxawal journée xasida moom mën nañ ni yomb na yombul yomb na mooy ay murit rek ñoo koy def te murit moom lu mu sóobu rek sëriñ bi dana ko ci dimbali te dana ko ci kàttanal moom na am yéene ji rek te nekk ci sëriñ bi mooy mottali yombul nag mooy ay coono rek moo ci nekk waaye coono bu mën a doon it fay ga bu dikkee rek lépp di taw feex nu ñu def ba taxawal ko mooy ni daara yëpp di def rek boole doon benn boole xol yi boole doole yi boole alal ji boole lépp rek lépp du jublu gi mooy liggéeyal Serigne Saliou noonee képp la ñu dabee taxawal ay bis loo fu mën a gis rek mbokk taalibe yi ñoo ko jëf ci ndimbalu Serigne bi waaw taxawal bis bi daal weesu lu dul niñ ko mbokk taalibe xale jëf ju ànd la wax waaw jëf rek te bàyyi wax moo taxawal bis bi yëpp tey si lañ fas yéene nekk ba sax si dàkk bak Serigne Saliou. jërëjëf jërëjëf Amar léegi bu ko defee ñu jaar si beneen laaj bi mooy ban doxalin ngeen war a taxawalee tey si bésu si journée xasida bi nga xamante ne amaa nañ ko fii si Dakar. waaw journée xasida bi nag mu ne xam na Serigne Saliou ak alxuraan ak xasida kon bu ñu dee fondation Sopp Serigne Saliou bu ñu dee ay sopp Serigne Saliou bëgg Serigne Saliou kon lépp lu ñuy def rek ci xasida yi la war a ci alxuraan ji la war a tàmbalee ba ci xasida yi yem ci kon tey jii daanaka bis bi loolu képp alxuraan ji ibbee nañu ko te dañ koy fas yéene jàng ba ngoon jot doog a tëj xam nga te tàmbale woon nañ ko avant bis bi weer ngi nii ñu ngi jàng alxuraan di wàcc ay kaamil xasida yi naka noonu ay weer ngi nii ñu ngi jàng ay xasida tey incha allah xasida yi dañ koy yëndoo ba ngoon loolu daal mooy bis bi xasida ak alxuraan bu loolu jàllee bernde yi mi ngi fi kon xam ne yoonu murid bokk taal bi fii ñëw war nañoo mën a berndewu ba mën a déglu xasida yi mën a toog mën a déglu noos bi nga xam ne war nga koo noos ci sëriñ bi loolu daal mooy bis bi weesuwul jàng alxuraan ak xasida yi ak bernde yi nga xam ne am na fa waaw. waaw bisimilah asalaamaaleykum mbokki fondation Sopp Serigne Saliou ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziar nañu leen di la joxaat seen wàccuwaay tey jii nag ñu ngi fii ci journée xasida bi nga xamante ni moom la ñu amal fii ci zone Dakar yemoo dimanche 26 mai fii si Massalikul Jinaan ñu taxaw ak soxna Fatima ñu bàyyi ko mu présenté wu nuyoo bisimilah soxna Fatima. bisimilahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillahi salallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonente bi ñu ngi sant Serigne Touba Khadimu Rasul di santaat Serigne Cheikh Saliou Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di santaat mboolem membre bu bokk ci fondation Sopp Serigne Saliou di jiital ci ziar bi suñuy jëwriñ muy jëwriñ Amar bi nga xamante ne moom mooy jëwriñu Dakar maa ngi tudd soxna Fatima Ndaw nekk jëwriñ natu fondation nekk jëwriñ natu soxna ci fondation Sopp Serigne Saliou zone Dakar jaajëf. waaw soxna Fatima suñu laaj bu njëkk rek mooy ana ban taxawaay la soxna yi amee ci liggéey bi. waaw ginnaaw bi ñu sante yàlla bu baax a baax di santaat Serigne Touba moom mi ñu may tal ak fekkee bañ barat mu nekk suñu 3e édition ñu àndaat ko fi di ko defaate fii ci Massalikul Jinaan soxna yi nag ànd biñ ko ànd ak ñoom mooy ànduk dal ànduk yat ànduk teggin lu ñu leen digal ñu def ko lu ñu leen tere ñu bàyyi ko xaaruñu sax ñu leen di tere waaye lépp lu nga xamante ne rek luy jagal bis bi la rek ñu ngi ci lépp lu nga xamante ne kat sëriñ bi moom la namm ci sama diggante ak ñoom ñu ngi ci wàccuñu yoon bi benn yoon loolu mën nañ ci santaat bu baax a baax a baax. waaw beneen laaj bi ci tegee rek ana naka nga àndeek ñoom liggéey bi. xanaa àndin bu yomb rek parce que sëriñ bi moom moo ñu boole Serigne Saliou moom moo ñu boole mu jiital ma seen kanam ma nekk xale ñu nangul ma ko lool macha allah depuis 2019 ba léegi lépp lu ma leen digal ñu def ko lu ma leen tere it ñu bakkoo ànd bi ma ànd ak ñoom nag dafa am ay commission yoo xam dañ ma say jàppale loolu sax lu si mel ni waa pilotage yar ak teggin parce que dañ may jàppale ci wàllum soxna yi waa culturel aussi kazalika naka noonu ñu ngi may jàppale ci wàllum njàngale mi ak jàng mi képp nga xamante ni da nga bëgg a fari iji ñu ngi la ciy dimbale loolu nag ñu ngi ma ciy jàppale ci côté soxna yi bu baax a baax a baax dinañ ci santaat bu baax a baax a baax di ñaan suñu borom àndi bi ñu àndi ni yàlla nañ ko àndee ba këram ñu jébbal liggéey bi Serigne Saliou Mbacké ñu ngi tuubaan nag bu baax a baax a baax jërëjëf auzubillah bismillah inna wa yàlla wa ma tawfiqi illa billah jërëjëf Serigne Saliou ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaar
tur bi Mor Talla Niang la bokk cellule médicale zone Dakar moom maay ki nga xam ne maa topp si jëwriñ bi nga xam ne moo jiite cellule médicale zone Dakar mu jëwriñ El Hadj Ndiaye bi nga xam ne dafa xaw a nekk si tey jàpp moo tax mu teew fii. jërëjëf sëñ Mor Talla ñu ngi lay laaj li nga xam ne moom moo di seen santé zone Dakar nan lay doxee. waaw seen santé zone Dakar mën naa ne léegi sax mënatuñoo wax seen santé zone Dakar wala zone Baol wala yëpp parce que fii boo xoolee da nga fi gis éléments yi nga xam ne ñoo jugee ci zone yëpp donc seen santé moom ñun dañ ko def zone internationale ñëpp fu xewle rek zone bu xewle ñun ñëpp dañuy àndandoo demandoo fa taxawu mbokku taalibe yi comme ni mu waree daal. léegi bis bu toll nii muy bis bu mag muy bis boo xam ne Journée Xasida da koy amal ren mu doon 3e édition ban taxawaay ngeen ci amal pour mën a yembale liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy amal ci santé ban taxawaay ngeen ci am ak ban doxalin ngeen ciy amal ci bis bi. waaw xam ne santé moom dafa nekk loo xam ne dafa am importance nit mënu la fonctionner te amul wérgu yaram moo tax bu journée yi jotee ak fépp fu mu mënti nekk rek zone bu mu mënti nekk même taxawaay bi lañ fay am danañ ko waaj wut suñu ay médicaments. personnel bi képp ku disponible nga déplacé wu ñu ñëw ngir taxaw mbokku taalibe yi ngir ñu mën a nekk dans très bonnes conditions mën a dund bis bi ni mu waree.